Cheikh tungu ne du teew ñuy nataal kon nag moom dañ koy dalal ak jàmm ci plateau bi ne ko on est ravi de la recevoir surtout Dakar ndax Sénégal ak Gambie benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar alors dalal ak jàmm. jërëjëf thank you everyone asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokki plateau bi di nuyu suñ mbokki Sénégal bi su ñoo seetaan yëpp man la Muna Jallow maa ngi fi toogee si turi MJ Beauty yeah. alors tey nag lan ngay organiser exactement lu mag bi. yeah so lu ñu organise mooy beauty masterclass because obviously xam nañ ne beauty in terms of when it comes to techniques ak techniques ak skills yi because dama daan dem Gambie vacances so su ma demee dama daan dem si salon yeeg yooyu noonu ma gis ne man yàgg naa si beauty bi Angleterre because am naa fa fukki at ak ñaar te liggéey naa si brands yu mag as a business manager as a consultant so ma dem ba am suma fragrance specialist award then ma am skincare specialist in stores like Selfridges ak Harrods then ma nekk like professional makeup artist as well so ma ne suma xel ne so léegi it's time pour ñu delluwaat pour dimbale suñu waa dëkk yi waaw so ma create like this MJ Beauty mooy turi brand bi so ñu am different social media platform suñu mbokki sénégalais yu bari sax dañu dee follow si plateforme boobu noonu so ñu dem ba si summer bi nag ñu decide ne because dañ fa dee am Sénégambian cultural weekend at bu jot pour ñu mun a ñëw together so ma ne ma jokko woon ak ku ñooy wax Njook Malick mu baax bi bëgg a dee mu kontaan si loolu noonu so ñu showcase foofu noonu like tutorial kind of a master class as well maa si super étoile because ñu ngi fa doon play so amoon nañ opportunity bi pour dem backstage ba ñu ñoo because du jigéen ñi rek ak góor yi mooy men's grooming bi ñu ñoo take care of men's grooming bi balaa ngay doon dem play on stage so buñ fa jógee tamit maa si Tom Ford ak yeneen brands yi comme que xam nga rek ñun Sénégal lu ñu xam mooy liggéey foo munti nekk amut kii fi nga jógee o doo am ko ci soo dañ dee liggéey soo xaaj den ñu egg si level yoo xam ne ñoom itamit ràññee loolu noonu ba ñu laa jox yenn responsibilities yu mag yoo xam ne suñ la fa gisee as doomi Sénégambien xam nga ñi fay kontaan waaw ndax sak la pour ñu waaw because daf nañ ko ba ku ñoo wax Seeku Kiyaate seen football boobu noonu dañ dee ñëw shopping Harrods so su ñëwee nag bi moom njëkkee gis ak suma lam bi xoolaat ma di xamuñ ma ne leen waaw Sénégambien la so saa yu ñëwee nag dañooy ñëw foofu léegi-léegi sax su ñëwee seen li fi nii ma dimbale leen ci skincare products yeeg make-up yeeg yooyu noonu ak ñeneen so léegi nag ma ne time bi jot na pour ñu ñëw Sénégambia ñëw dimbale suñ mbokk yi ñu elevate leen yokka seen skills ak techniques especially women empowerment bi lañ gën a focus on nag ak youths and because nga dëkk soo ko defar is mostly jigéen yi ak xale yi so ñu decide ok it's time to come home dimbale suñ jigéen yi dimbale suñ xale yi upgrade seen skills yi te beauty fu mu nekk nii mu ngi generate xaalis bu bare fu mu nekk comme football nu meloon au diamond noonu la beauty mel fu mu nekk nii it's making so much money so ñu decide ne waaw ok léegi xaaral ñu def like a massive master class boo xam ne dinañ ko advertise pour Sénégambian community bi ñu ngi du Gambie rek because ñu ngi dinañ ko indi Sénégal as well because moo tax may always use this term Sénégambian because we're Sénégambian so ñu ngi ko def Gambia January mooy janvier on the 4th and 5th lekkaat at Coco Ocean inshallah su neexee yàlla dinañ ko def ñaari fan yooyu noonu but then dinañ look in the near future pour transition to Senegal as well. Inshallah. Naka la nit yi nga xam ne ni bëgg nañu gis yow lu ngay liggéey lu ñu mën a def. waaw léegi fu mu nekk because buñ xalaatee lii. comme que ñu ngi represent in the UK global companies yu mag. so ñu approach companies like ñu ñëw Africell. because Africell tam xereñ nañ torop si jàppale.
nit yeeg réew meeg young entrepreneurs yeeg xale naka women empower so ñoom tamit ñu kontaan si lool jàppale ñu bu baax a baax a baax so fu mu nekk ñoom ñoo nekk main official sponsors yi te amul luñ defut because def nañ massive campaign for it billboards television newspapers everything pour so fa la ñoo dem register then am nañ tamit lu mel ni global properties ñoom tamit farlu nañ si yëf yi global ak GRA so alhamdulilah comme par exemple master class bi ngeen di organiser ku rafet la de waaw di ngeen am ay thèmes yoo xamante ne da ngeen di ko waxtaane macha allah yaa ngi dee rafet lool waaye moom ak sœur be tam comme ay seex boo ko dàq mu naa moom maam Aïssatou mu ngi dee rafet bu baax man maa ngi dee enjoy sa rafetaay bi sa kii bi dafa buna sa tànk moto bi dafa buna dafa tombé ba teel mais tey comme lu mu wax sànq rek ñun dañuy kontaan bu ñu gisee ay nit yoo xam ni beneen dëkk la ñu nekk dëkk tubaab ñu nekk fa ay kilifa donc ñun Sénégambien ñun dañuy kontaan boo ko fekkee Angleterre il paraît sagu africain la yaa ngi waaj a organiser master class bu mag foofu Gambie est-ce que fii Sénégal xamagum nga kañ la ñu war a organiser loolu pour suñu jigéen ñi xamaguma exactly because prior to bala am na benn organisation duma mën a tudda tur bi nag approach nañu because dañ gisoon suñ social media platform bi from Sénégal free ma ne leen definitely inshallah su neexee yàlla dina ñëw xamaguñ exactly because most of the time lu ñu dee def mooy da nga gis ne produit yi sax Angleterre de jóge mooy produit Estée Lauder Dior Mac Tom Ford kii bu waxoon lu dul dëgg di nga ko mën a wet ci min nga li muy wax yow fi mu ne vérificateur nga ko police bëgg ma fekke vérificatrice tey boo waxoon loo xamante ni amul moom dina ko mën a wet mais yow validé nga voilà professionnel et mën nañ la fekk ci social media bi mën nañ la fekk ci Facebook bi ak ñoom Instagram doomi ndeyam Snapchat n'est-ce pas pour mën a xool li ngay def parce que nii ngay waxee nii rek am nañu envie xool quand même juste xam nañ ku wax master class d'habitude dafay am ticket d'entrée est-ce que nit yi dañuy fay pour dugg njëg bi ñaata la waaw dañ ko def nag muy yomba ba bëgg a dee because Coco Ocean is one of the most luxurious hotels ci nekk Gambia te brand yi sooy fekkee ne brand yi nga represent te seen produit nga represent foofu tamit dañ bëggoon a make sure tamit place buñ ko defee dina nekk place bu Farafeñe dégg naa am na ay place yu baax déedéet Farafeñe kii nga dee toogal ni moom xam na foofu de moom dafa dee xam waa Farafeñe de moom xam na Farafeñe am na ay place yu baax yu mu mën a defee master class am na salle foofu bu mag yow miin nga fa sax non ñoom mosuñu dem Farafeñe salle bi ngeen defoon kii bi takk bi mën a fa defee master class bi wala Banjul ngeen di yem Sénégambie la moo nekk Sénégambie lañ koy defee si Coco Ocean Sénégambie lañ ko defee 11:30 bi 5:30 ñaari fan yooyu noonu man de xaw ma ban date la 11:30 ak 5:30 anglais gën a ngéwél 11:30 5:30 anglais ticket yi ñu ngi ko boo ko déggoon ngeen am problème 11:30 kon lu ne laa ci raak ay saaga ak yëpp toog yëpp naan ko 11:30 affaire bi 11:30 du la kàdde jaxase nga affaire yi 11:30 defe naa 11 mooy 11 de 11 mooy ñaata 11:30 loolu mooy lan 11:30 bon d'accord 11:30 rek dinañu ñëw en tout cas ñun ñëpp waaw ñun dañu bëgg Gambie dinañu ñëw mais mun naa kontaan nañu so mun naay wax rek tamit ne ticket yi $1,000 la ba pare ñu ngi ko yëpp registration bi officiel lañ ko defee tamit ba pare men's grooming bi because after ñaari fan yi si àjjuma bi si ngoon ñu ngi def like a cocktail brand lunch because brand bi tam dañ ko bëgg a lunch MJ Beauty bi so te cocktail daal maa ngi xaar
dañoo leen waaw te VIP invitation rek la. nañ dem. foofu dem na dem de. élémentaire jooju nañ dem. moom daa bëgg non seulement mu ngi réer mais mu ngi may pisaale. oustaz yi nga ñëw bu ma nee élémentaire rek mu ne ma nii. because dañ mais góor yi tamit. góor yi. xaaral feeñe ngeen yàpp. daa leen di dugg leen biir combo. ba ci président Adama Barrow suñu soppe la. xarit la soxnaam Fatou Mbaye loo ko xamal. suñu soppe la. waaw yàlla xam na ko ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. di ko ñaan yàlla defal ko ndam. amiin kon Gambie ak Sénégal yëpp benn la. wax dëgg yàlla kon xam nga yu mel nii bu xewee. mu nekk ci mbirum développement rek. ku ne war na si mën a dugal sagu parce que Afrique dama uti xam-xam. sunu sag la ñëw andi ko sa dëkk nit ñi di si jariñu. dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. na nekk développement rek. te wax dëgg yàlla c'est à souligner. waaw congratulations noonu la. nga xam ne Baye Cheikh Sénégal ak Gambie macha allah dañu yàgg. benn la dëkk boo xam ne benn la. oui ñu nag Farafeñe ñoo yem. waaye nag def nañu jom nag. même xeet la. parce que Angleterre. xale bu tudd doon Sénégal Farafeñe xalaat reex la. Angleterre soo fa demee. da ngay xam ne Gambien dañu bari jom. wallaahi bari jom sama ñoo ko occupé. école sax ña nga école tamit ña nga ca. sama xel dina dem ci sama soppe ba. nga xam ne kenn la ci man di Ibrahima Thiandoum. mu baax ma nga xam ne mu nga nekk ci office ba ca Angleterre. sama xel dem ca Maam Jaara. Jaara mu baax maa ko fekkoon man sët sa. sama xel dina dem ca Aram mu baax mi. moom itamit ma nga mën sës sa. mais Baye Cheikh liggéey rek moom solo. mais boo liggéey ci réew boo xam ne bi la da nga fa dem immigré. nen na Diallo mu baax mi. wala mu ngi feneen fi Sudan ak a baax. da nga Diallo Laliya. da nga fay fexe jëlee dara. yóbbu ko sa dëkk. léegi nag am nañ fa mun a Diallo bi loolu la def. xam naa daal incha allahu taala man ak samay kaaka yëpp dinaa ko jox Oustaz Assane. mu demal mu nuyu ma amul mu nuyu ma Adama Barrow ak Adja Gas Gueye. waaw moom Londres la ne mais mu ngi gàmm tuuti leen. gas ku baax la. baax la. Gambien dañoo baax de Antiyam Mbaye nañ leen lim Gambien yi Mariama Bayo ak kan bul fàtte Gambien d'Amérique amin Umbi Ndiaye London wallaay Bis Ndiaye nee na papa yo awa ca Farafeñe ñu ngi leen dee xaar na ngeen dee teel a ñëw Umbi Ndiaye nee na Pape Cheikh dama ko dee woo lu tax mu ma dee woo du dee jël téléphone man li ma mën a xaar si Pape Cheikh mais Oustaz noonu la ñu bëggee Bisu Ndiaye. waaw dëgg la soo dajee ñoom Makka. ana Bisu. ana Bisu Ndiaye. mbay ndax li jàmm la. Gambien boo dee ba ana Bisu Ndiaye. ana Bisu. man moo war na dem Gambie moom. man de dafa juróom ñoom kenn. voilà léegi dafa am loo xam ne ay jëw la moom daa tukki woon doog a ñëw yàkkamti maa gis nuyu ma sa naan ma léegi li ma la mënoon wax maa ngi bëgg nga pare ñu wax ci ma ne ko man du ma jëw diine jéem a ñor fan yi dama dugg mukk ci sa yëfi jëw dafa bëgg a jëw wàllu Sambour yi dafa bëgg a jëw ay manquant yoo xam ni loolu du ma ko nangu mukk doo leen jëw de bu soobee yàlla léegi daal ñun mun naa kontaan nañu dinañu ñëw incha allah élémentaire bu soobee yàlla ci programme bi et puis ñu ngi lay féliciter waat bu baax et que ñun kontaan nañu voilà because dama bëgg a wax tamit ne dañoo introduce men's grooming te si cocktail VIP cocktail event bi dañ ko defee so du jigéen ñi rek because obviously when xam naa ne like dañ bëgg a indi tamit because loolu yëpp dañ ko dee def UK foofu noonu so dañoo indi men's skincare grooming bi fu ñuy defalee góor yi seen facials more of a skincare pour exfoliate génne dry skin yeeg xam nga make seen so yooyu noonu yëpp dinañ ko fa lifin as well ok donc thank you Mado. waaw di ko remercier bu baax moom moo ubbi te Mouna du moins di ñaan nag na fa Gambien yëpp dem sénégalais yi fa nekk tamit et puis ñun ñu ngi lay xaar fii ci sa réew Sénégal ñu organiser fii incha allah tamit master class bu mag parce que li ngay def am na solo. thank you nice to see you. thank you for having me. yeah you're welcome. merci Mouna Diallo spécialiste en beauté donc mu ngi nekk à cheval entre Gambie ak Sénégal